Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiables. kontaan nañ bu baax Zo Baldé mais balaa ñuy tëj rek comme dañoo nekk ci 8 mars journée de la femme te sànq da nga lim say xarit say yaay ñoom Mame Ndiaye Savon ñoom Femme Tëmbuub Mami Cobra tey su ma la doon wax ne jël ci kenn ci ñoom nga sargal ko ci 8 mars kan lay doon. ak lu tax Mame Ndiaye Savon lay doon parce que bi àll bi lëndëmee moom doo nga xuus jàll fekk si ma. je me rappelle sama papa bi 8 mars biñ ko sagal nii 8 mars boobu noonu moo nekk sama anniversaire papa moom lañ koy wàcceel kaani. je me rappelle sama ñaanu papa yi moom donc moom ma fekkoon joxoon ma. exemple ci nit ñi moom ma fekkoon yëkkati woon xaalis dama am. Elisa madame Koné moo ma joxoon jógu nag madame Koné c'est bien moo ma joxoon jógu Khadija lépp lu fi bokkoon ci wàllu naan ak lu sedd ak lu baax moom moo ko andi woon mais moom ajaratuma moo ne moom lii ak lii war nga koo def ndax jour boobu damaa toogoon ba ci jour bi sama mag yi duma bàyyi ma fenn xaalis jafe woon comprendre nga moom rek moo ma fekkoon yóbbul ko bool yóbbul ko laax yóbbul ko añ bi mu ñibbisee parce que Seydou dama ñëw ba palaasam mu rafetlu ko ba pare teral ma man maam su ma la waxee bi ma commencé lekk xaalisam moom daf ma ko may man bi ma ko commencé lekk ak léegi yàggul mais daf ma mus a teg ci ngor daf ma mus a wax bul cuum daf ma mus a jàppale ci sama liggéey daf ma mus a dimbali ci yenn côté yi te tey kooku su ma doon joxe 8 mars bi ci réseaux sociaux yi nga la laajte woo pour tour wala waaw ci réseaux sociaux pour lépp nag moom sama yaay laa ko. waaw pour réseaux sociaux yi ma la laaj réseaux sociaux yi dama koy jox ajaratu Mame Ndiaye Savon parce que kaamar la joxuma ko pour jundi ndax man xam na ne moom mënumaa may lu ma dul am. liggéeykat nga joxuma ko pour dara. dëgg la joxewuma ko pour dara parce que man avant ma koy jox suñu waa ko ñi ko defara 8 mars bi musuñu def 8 mars le fait que ñu gis ko may ànd ak moom rek moo waral ñoom yaay jama imagine yaay jama sama yaay jooju ci xew rek laa sekk ak moom teraanga wala dajeeg moom comprendre nga aadama seexu yàlla yi comprendre nga ay ñoom maa ko ne mooma nijaay la mooma nijaay la doomam maa ko ne Anta Seck ay ñoom Anta Seck yaay téyeer bi nekk fii comprendre nga loolu dafa sedd sama xol jo boobu bi ñu ñëw sama yaay lañ fa fekk dëgg la mu nekk seen nawle kon tey 8 mars boobu ajaratu Mame Ndiaye Savon yow laa koy jox di la delloo sargalaat ginnaaw bi ma sargalee sama yaay bi ma sukk jot samay mag yi jigéen ak sa yaay miis 8 mars bi ci réseaux sociaux bi jom gi ci réseaux sociaux bi maa ko téewaat ci samay loxo jox la ko rafet na bu doonoon médaille mbaa bu doonoon koron yow laa koy jox rafet na parce que xam nga lu tax adduna dañuy xoolaat ñi ñu bëgg dëgg la man gis nga maam bu juumul ci man war naa ànd ak ñëpp rek man duma juum ci di ko mere dëgg la xam naa ne moom du juum ci dama war a ànd ak ñëpp ndax tey bi may ñëw démb bi mu ne ma foo la jógee ci borom sebon bi après bu ngeen fa jógee ci ça pourtant saali xaat mi ñu jógee démb ba maam jëndal ma fa ay darab maam day dem voyage foo xam te ay darab dafay jaay ay rideau dëgg la su ko neex mu ne bàyyi ba ma dem ba ñëw mais fa la ma jëndalee fa la ma sagale fa la ma terale ci saali xaat mi nga xam te Zal Mbay moo ma fa yóbbu su ko neexoon moom tam mu bañ ko fay fekk parce que tey showbiz bi man ni ma ci mel ak nii Zal ñenn ñi meluñu ko ndax siisante moo fi am dëgg la ñi nga tiktokeur yi nañu yaatal seeni xol te xam ne gis nga fii réew mi bañ bëgg la man li ma gën a bañ sama àdduna mooy tiktokeur bu yëg boppam ndax fan yee passé donc lundi bi passé donc dañu dem ci benn pro dajeeg benn tiktokeur mu ñëw di jaay gàtt te góor wala jigéen góor boo doonee góor boo fekkee say moromu góor tiktokeur da nga leen di fulaal waaye boo ñëwee di wane ni kii nga da ngay dul doo dara doo gàtt ndax yow bu dul nga taxaw nga wax nit ñi sourire yow amoo benn importance ci réew mi bàyyi leen di réew ñun ñoo leen tane ndax ñun nit ñu baax ñu am ñun nit ñu baax du liggéey dong fay ñun nit ñu baax dañuy jékki-jékki toog rek ñu tere ñu yàggul dara man dama toog sama benn nit bu baax loolu mën bokk na li ma gën a marqué ci bi ma doonee nit ku xaw a siiw ni tuuti yëkkati xaalis yónnee ma ko sans attendre mu tàggu ma sans attendre mu prévenir ma jékki-jékki lu dul gis ma boobu maa ngi ci xew bu nekkoon Thiès jékki-jékki rek gis orange wave bi ñëw ma xool mu ngi xaalis bu bari kon ñoo leen tane ndax ñun am nañu liggéey ñu ngi jaay ñu ngi showbiz ñun ku foog ne am ñu liggéey TikTok bi daf ñoo fay man TikTok su ma fay woon du ma gis ndax dèjà sama compte li ma TikTok war a fay fii tey su ma génnewee moitié bi 100 000 et quelque la su ma génnewaatee lépp mu doonaa lu mel kon TikTok fay na ma dèjà kon maa ngi liggéey di ci fayeeku c'est bien kon yéen tiktokeur yi ndaw yi mel leen ni ñi ma sañ a tudd fii muy waa Team Immaté 221 ñoom Gilles ñoom Ousse
yaa ngi dégg ñoom Badou ñoom Banawun ñooñu yaa ngi ku ci mel ni njaayloo comprendre nga barke Seydina Muhammad man ñoom xam nañ ne man ku ma teg ci gat ma teg la ci ànd nga tàkk ba jeex dëgg la man li nii man du ma fi nekk naan ay damaa nii nangam nii de di déedéet man kan nga dajee lool li metti na la non parce que dama bëgg nit koo xamante ne dama bëgg nit koo xamante ne soo fekkee say nit respecté leen mais nga ñëw fekk ay nit taxaw nga nuyu benn nit bi nga ràññee rafetul comment rafetul lan la yow ban nit nga ban façon modèle nga te yow kenn àbbu la modèle maa la sut maa la loo maa la laal man mi nga nuyuwul méttiwu ma mais pour jàngal la àdduna parce que man ku ma fekk ci bërëb damay nuyu ñëpp man dem naa fi sa programme tiktoker boo xamante ne sa yëgalu ma ko mais dégg naa ko ci ay nit di ko wax sama nawle la te bu ma ñëwee daf ma accueillir te su ma accueillir woon damay génn tudd turam ku ci mel ni Mor engagé keroog donc biñ dajee ci ours jabaram bi muy jël macha allah yaa ngi dégg dëgg la kon am na loo xamante ne respect la dëgg la tiktoker dong yow écran téléphone yi ñoo tax nit ñi gis la bu tiktok tëjoon tey nga jommi bu tiktok tëjoon nga jommi waaw ñun sax ñoo lay tane ndax ñun dinañ mën a def suñuy déplacement di dem di def suñu vidéo di ko poste di waxal suñu nit ñu baax jumeaux affiés yi kenn gënu leen kenn ki laa ci gën a xam parce que moom laa dajaloon ci programme bi ma lay wax nii mais ñoom jumeaux yi keroog fal ñoom ñoo man dama ñëw fekk ñu dem mais dafa am loo xamante ne nit moo koy may boppam mooy boo respecté wul nañ duñ la respecté yow li nga sol la ñu sol dëgg la carax nga andi ñu sol caraxu babu ay dàll bon nga sol ñu sol ay caraxu li nga yor yow léegi yow dàll yi nga sol ñun suñu carax yee ko gën a seer waaw comprendre nga léegi yow lan nga ñu ma tiset nga sol teg ci liquette ñu sol body teg ci suñuy bas large nga sañse ñu sañse ñu jël la interview ñu jël ñu interview lan moo jar ngay fekk say nit ñuy toog te doo leen nuyu on se dit la vérité tiktokeur yi ñenn nañ ci ñoom dañoo yabaate nañu xool tey ñaaxarañ loo man dama mus a fekkante moom Youssou Ndour bi muy tëgg feene maman moo ma yóbbu woon sama benn jigéen ñaaxarañ loo boo ko gisee bu rombee niñ da leen di nuyu nii dëgg la ku baax dina ba pare sama mu ñëw fekk benn femme boo xam naa ko da koo xam rek ñaaka nii la def paquet di ko dëgg la femme boobu keroog bi muy séddale ñun ñëpp la séddale waaw pour que te pourtant nag kaay wax képp kuy roy ci réseaux sociaux bi royal ci ñaar dëgg la ndax moom la ko fi yàlla may dëgg la moo njëkk moo jiitu moom la yàlla njëkk a teg te fi ko yàlla teg neex loolu muy ci kanamu waale bu ko neexoon bangamu man bu réewee gisuma ko parce que daje naa ak moom te wonuma loolu musuñu sekkante nuñante loxo mais def na geste nga gis ko naw ko ma gis ko d'accord mu fekk ñu romb ni ñii xale yi jigéen yéen a ngi cool yéen a ngi sañse romb fekkaan ñu suñu table boobu ñu ngi jël table 1 million fekk ñu foofu béggee ñu fa toogoon dëgg la kon lan moo fi jar yow ngay bëgg ba am na ñii di def feeñ ci sinab yi ñu réewaan ñii fuuy nañ de déedéet ñu fuuy ngeen barki mënuma supporter mais li nga wax dafa am solo non na leen wax dëgg dañuy yëg seen bopp fi dafa am àdduna fu mu toll foo xamante ne gis nga nit dëgg la nawal ñi nga bokkal aar bi dëgg la fii force dañuy lekk par la force doole mbaam man am naa ay nit ñu baax barki Dembo Njaay maa ngi dem ci kër comment dirais doomu ma dikke ñaar contrat bi ma waxanteeg moom bi ma demee da koo double mais 13 ans moo ma ko yëkkale ak sëram bi tey imagine yaayu Nabila bu ko neexoon du ko ci fekk yaayu Nabila maa ngi lay sant di la gërëm ndax foofu ma demoon kër rëccuuma ko benn yoon dëgg la te bàyyi yënga ni bi ma demee kër doomu ma dikke ñaar barke Seydina Muhammad dafa mel ni seetu bu ñu teg rek yëngutul waxul oyof waaw su ko neexoon mu ne sama baay milliardaire la du ma jaay di jaay ay produits yoo xamante ne yu jigéen di utiliser lu baax di ci dimbali ay di leen woo di leen expliquer naan leen jigéen buy sëy dafa war a toll fii jëndal lii defal ni def waaw mais kooku ku ko gën a te ku gën a tedd baayam mais ñu am ñi duñu réew ñu ñàkk ñi rekay réew ñu ñàkk ñi rekay xam ñoo dul xam seen bopp sa seex yi di kottante ni di wane mbëggeel gis nga Fifi tey laa lay xamal lu kenn musta xam ok man gis nga ni may mel nii soo ma respecté wul fonk ma la soo ma fonkul nawuma la man luy màttu su gor bu ma séenee ŋaaŋ ndax man gàcce gis lam ñooy barke Seydina Muhammad sangu ma mais dafa am lu may jombale sama bopp boo amee ay nit ñu baax man tey imagine sama benn jigéen Fatim ay ñoom Fatim xoolal je me rappelle xale bu jigéen bi Fatim am na ay téyër de Europe la nekk
mais bi ma xamee dañu ma man ku mel ni yow yombul ku ne la ma booleel ci àdduna moom Fatim moom pour ma ñawal leen. mais mag ji bëggoon naa nga sànni ci de. xoolal Pa Aziz moo may woo ni Pa Aziz. waaw Pa Aziz rien que rek juste que pour sama compte bi li ma war a wàccil kese kii ku ko gën a oyof te Pa Aziz kan moo ko gën a xew. dëgg la. ak ko oyof. des fois nga dajeeg tamit. dëgg la ñenn ci bongo maan yu yabaate dee leen tëgg lu baax. ba sama bos bokk ci rek ba am bongo bokk ci rek. ah am bongo waaw moom génne ko moom samay pap moom. waaw non ñooñu moom magu démb yi ñoom dañoo mën. waaw. yaa ngi dégg genre ay doyen mais bongo maan yi ñu ndaw ndawaan yi des bu ndew ndawaan yi tuutat gi nii. waaw dee leen seggi waa seeni doxal gis nga man damay bëgg donte que man tey peut-être awma lu may wax ak moom parce que man soo ma yëgulee ci sama naqar rek faalewu ma la mais gis nga bongo maan su oyofee tuuti mel ni Karbala rek dina am lu ne ak oyof su oyof bongo maan waaw mun naa joxe exemple ci moom waaw maa ma joxe exemple mooy ci nouvelle génération Babacar dafa réew ba dof Babacar bongo mais xoolal kenn gënu ko ci àdduna boo dee wax yuuxoo mi nga naan Babacar dafa réew mais kenn gënu ko ok ñii nañu nit ñi xale yu ndaw yi nañu xool ci ñoom tuuti man benn bongo maan nga laa jotee am Ousmane Bongo man ni Ousmane Bongo sama xarit boobu waaye bàyyi ko foofu Ousmane Bongo wérul maa ngi moom ñoo bokk Elena la ñuy xëccoo madame DG suñu jéeg buris ba moom kooku mooy suñu par Ousmane Bongo yow bu ñu rayantee rek Elena moo tax dinañ ci rayante nag ndax di nga bàyyi Elena ma des ak Elena madame DG wala ñu rayante loolu la rek moom mais moom sama waay la man bongo maan yëpp sama nit man parce que Lamine Diouf bongo mooy sama bongo maan d'accord Lamine Diouf bongo mooy bongo suñu koñ bi fi yëpp man mooy sama bongo maan préféré su ma doon xew bu doonoon sama sago moo may tëggal sama xew yaa ngi dégg mais bongo maan yi ndaw yi sew sewaan yi nañu jéem a mel ñoo di sant samay emprunté rek leneen loo ma bëgg a laaj ci war rek laaj ma lu mu doon Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et